oui allo. oui père ñu ngi lay dégg. waaw maa ngi leen nuyu bu baax. ñu ngi lay fay bu baax a baax. dama bëggoon wax ak gars yi tuuti rek. ñu xam ni affaire yi moom départ bi moom day metti xam nga day metti parce que sénégalais yi tey dañu war a sant yàlla ndax li gënoon metti dañ na mooy Macky Sall dem. ci jàmm. donc yàlla def na ko ci Sénégal. lu ma bëgg a wax rek mooy ñu bëri dañuy dugg di wax te xamuñu naka la président naka la palais di doxee. palais dafa am nu muy doxee. actuellement. ni Diomaye def nii moom président Diomaye il a le droit de prendre son personnel au niveau du palais est-ce que xam ngeen loolu. waaw. tey Diomaye tey ji premier acte après nomination Ousmane Sonko bi acte bu mu war a njëkk def mooy nommer un chef de la sécurité du palais. est-ce que comprendre li mu la wax. chef sécurité boobu Diomaye rek moo ko mun def ndax moom c'est le président de la République moom mooy libérer un officier mooy delloo un officier. est-ce que xam nga loolu. il doit rétablir le capitaine Touré et le mettre le chef de la sécurité du palais. parce que capitaine Touré xam na gendarme yu honnête yi nga xam ni après ñoom ñëpp mun nañ leen affecté daal di génn ña fa nekk. te gendarme yu honnête yi capitaine Touré moo ko gën a xam ñëpp ci Sénégal est-ce que xam nga loolu. waaw loolu la doon bëgg ñaan man mi doxa yow comme je suis un ancien officier loolu laa bëggoon ñaan Diomaye le plus rapidement possible mu vide gars yi fa parce que gis nga ñeen fa teg ñëpp ay espion lañ. ñu nekk palais ñëpp laa la wax ay espion lañ. li ñuy def foofu mooy di tracer di jël ay documents di ko transférer ñoom ci Macky Sall loolu la ñuy liggéey ak moom. donc c'est-à-dire que donc Diomaye il est en danger. il est en danger un président de la République. am na exemple boo joxe sànq président Mauritanie bi ba mu ñëwee. mais garde présidentielle bi ñëpp la affecté yóbbu leen armée ñu dellu seen corps. ñëpp dellu seen corps le même jour mu indi ay nitam moom teg leen parce que président mënoo commandé ak ñi nga xam ni duñ say nit mënul nekk mon fils. mënul nekk. mënul. parce que am na secret yu bëri yi nga xam ne da ngeen ko war a def biir palais am ay secret yi nga xam ne am na par exemple am na filature war ngeen topp benn nit ci ay milliards yu ñu ko wax ak yooyu yëpp mais bu fekkee gars yi Macky Sall fa nekk lu ngeen jàpp kenn. nu ngeen defee filature est-ce que mu ngeen topp kenn ba jàpp ko. jamais. mu ngeen wax palais mu ngi génn ko woo waa ji ni ko dawal ñu ngi jëli sa alal wala ñu ngi lay def nii. ni ko xatee beneen kii bi nga wax tamit dafa am benn ko xam dama ci ànd ak yow le fait que ñu bàyyi waa ji dem nii rek dafa yomb na trop waaye nag li gars yi di wax rek xam ne xëy na tamit am na nit bi nga xam ni gaaw bi nga xam ne am nga fitu bàyyi nit mu jiitu la tuuti nga jàppaat ko est-ce que dégg nga lu mu la wax. dégg naa bu baax li nga wax. je suis entièrement d'accord ak yow. parce que waa ji li mu def ci dëkk bi ba pare am ay nit yu dugg naan Bassirou mënu ko jàpp est-ce que xam nga la mooy haute trahison. xam naa ko bu baax a baax père. toutes les infractions visant les fondamentaux de la nation. xam nga loolu. nga jël 20 hectares nga jaay ko ci biir dëkk nga nekk président rek d'abord c'est kooku c'est haute trahison. mais ñaata lañ jox Franck Timis. mais moom laa la wax dama ni la gars yi bi ñuy wax ne amnistie bi bokkul ak haute trahison c'est pas la même chose moo tax waa yu dugg tànk dafa jaxase day jaxase xelu nit ñi bokkuñu tey Macky Sall buñ ko arrêté woon tey dañ koy arrêté pour haute trahison léegi nag
état bi mooy indi preuve yi wane ne c'est une haute trahison. ngay gis mu joxe ay 12,000 hectares wala 120 hectares jox ko ay étrangers mais kooku c'est la trahison. c'est la haute trahison. nga jël pétrole Sénégal jaay ko pétrole dëkk bi nga jaay ko pour 30 ans alors que toi tu sais que tu ne seras jamais président jusqu'à 30 ans. Haute trahison. Mais là, ça c'est la haute trahison. Haute trahison. Et les crimes de sang, ça c'est la haute trahison aussi. Haute trahison. Donc bu ñu koy arrêté ñun bu ñu kenn wax fi ay affaire amnistie Macky Sall bi ñu koy jàpp tey duñ ko jàpp ci amnistie dañ koy jàpp ci haute trahison parce que Macky Sall kenn mënu ko poursuivre durant tout comme ko dit durant tout son règne au pouvoir dafa am article 22 bu koy protéger ñëpp xam nañ ko yaa ngi dégg. Mais ci article 22 bi daf leen ni le président ne peut pas être poursuivi durant tout le temps de son mandat sauf en cas de haute trahison. Mais wax ji leer na. wax ji leer na nag jarul sax ay juriste jarul ay kii jarul sax ngay laaj kenn ñëpp ko xam. Macky Sall kenn mënu ko topp ci dara sauf haute trahison te haute trahison mooy lan mooy suufu Sénégal gi mu jaay mooy pétrole Sénégal gi mu jaay mooy arme yu mu dugal yóbbu ko présidence quand est-ce que des armes sont destinées à la présidence les armes c'est pour l'armée mais loolu yëpp haute trahison la donc bu gaa yi jéem a naxasal xelu nit ñi est-ce que yaa ngi gis fu ñu nekk nii le jeu est joué ñun fu ñu nekk nii xam nga ñu nekk nii li la metti moo ñu metti ñun ñëpp mais aussi yaakaar naa ni ñoom Diomaye ak Ousmane yaakaar naa ni tamit xëy na sax am na ñoom lu ñu xam yow xamoo ko man xawuma ko loolu xam est-ce que yow mën nga xam. waaw donc ñoom tamit xëy na tamit bu ñu jaaree action bi am na lu tax ñu def ko mais Sénégal ñëpp xam nañ ni. Macky Sall boo ko waxee Sénégal directement torturé complot Macky Sall loolu mooy turam léegi nag ma ñaan Sénégalais ils doivent former yaa ngi gis. benn AVM xam nga AVM. Voilà il faut ñu former ko ba pare di manifester wu chaque jour chaque mois ñu manifester wu benn yoon. AVM moom la dictature yëpp doom def bu président bi demee dañuy former ñu wax association des victimes du président. Par exemple AVM c'est association des victimes de Macky Sall. il faut ñu def ko il faut ñu former ko parce que tey jii ñuy taxaw di wax yëpp naan Macky Sall yaa ngi gis. kenn mënu ko jàpp kenn mënu ko kii Macky Sall lu mu def Macky Sall te nga xam ni rayul sa yaay. jëlu say awra rakk lakk ko empoisonné wu la jël ay militaire rey képp ku bokkul ci famille yooyu tey rek mooy taxaw di wax Macky Sall kenn waru ko jàpp waaye ñi mu rey ak ñi nga xam ne dañoo réer yaa ngi gis bu baax père ba dama bëgg Sénégalais xam Farba Ngom boobu ci boppam taxaw naan tiitul dara xam nga Farba Ngom am na ay fausse commune ci ay kër yu ñu tabax foofu ci kii booru Grand Yoff. non. mais Farba Ngom am na ñu mu rey suul leen foofu moom xam nga moom dafa foog ni gaa yi xamuñu dara ci lu muy def sans xaalis bu mu sàcc. crime yi am yëpp c'est entre trois personnes ñoo ko diriger ñeenti nit ñoo ko diriger Sénégal est-ce que xam ngeen loolu. Farba Ngom en tête. Ngom Amadou Sall doomu Macky Sall Amadou Ba mii doom def kii présidence Amadou Ba est-ce que yaa ngi dégg. ak Marème Faye Sall. ñii ñoo doon fay gars yi ñuy rey Sénégalais yi. Amadou Ba gis nga vidéo mu indi ay 4x4 yi nga xam ne ay armes ci nekk dugal ko ci booy di leen ko jox ci suba teel bi ñuy génn. di dem ci dëkk bi. bien sûr. Amadou Ba
Amadou Ba da doon fay nervi Amadou Ba nervi bi nekk Italie lan la wax Amadou Ba neen 150,000 la ko fay 150,000 ñoom ñëpp ay criminels lañ ñoom ñëpp c'est des criminels mais problème bi mooy actuellement alhamdulilah li nga xam ni ñu ngi ko doon xalaat Diomaye xalaat na ko moo doon teg Sonko premier ministre parce que gars yi ñu ko bëggoon dekkale ak Sonko wax nga ko sànq sa kii tu as parfaitement raison dañ ko bëggoon tas mook Sonko mais bu Sonko nekk premier ministre mu nekk président xam nga jage nañ. waaw très bien et je pense que ñoom ñaar ils ont bien compris enjeu bi leen gars yi piège leen gars yi di tegal bu ñu fa jógee nag nañu raxas RTS parce que sénégalais information la ñuy déglu parce que information dafa bokk ci politique RTS boobu il faut ñu raxas ko teg fa ay vrais journalistes yaa ngi gis. bu baax a baax. waaw man daal mon fils lu may xamal sénégalais yi daal mooy lenn essayer le maximum de protéger Diomaye, de l'épauler, de l'encourager, mais former une association des victimes de Macky Sall. Il faut association boobu former wu te il faut que ñoom Diomaye reconnaître association boobu parce que am na mon fils am na xoolal am nañu la fañ am nañu pat am nañu dee du dëgg. am na ñoo xam ne seen awra yi dañ ko taal lakk ko biir prison. am na ñu ngi castré ci biir prison ñoo xam ne dootuñu mënati am doom. mais yooyu yëpp quand même kenn il faut association des victimes de Macky Sall se former au Sénégal il faut ñu former ko léegi nag ñi nga xam ne ñoom rey ñu seen bokk yaa ngi gis. ñoo ñëpp ñoo ñëpp ñi rey seen bokk loolu neex nañu wax waaye ñu rey seen bokk xam nañu ni li ñuy dund Sénégal metti na et beneen point bi dama koy adressé président Diomaye suñu président na def tout ba bañu dugal ay waa këram ci politique bi loolu de laa koy dénk man. waa këram c'est-à-dire père ba. jabaram yi. ñaari jabar yi bu ñu mel ni Marième Faye Sall. mbootaay waare xew nañ ko moytu bu ñu bañee yàqal seen jëkkër. ñoom c'est les deux premières dames am nañ droit ku nekk si ñoom am association d'aide ku nekk ubbi sa association di dimbali sénégalais yi loolu loi bee leen ko may du dëgg. waaw bu ñu defee seen association nag ñoom moom seen fonds ñoom moom seen kii ñooy gérer di dimbali sénégalais yi ku am soxla ñuy dox nànk ñoo jox la te ñu moytu góor yi gis nga est-ce que gis nga gars yi Macky Sall doon décoré yëpp tey. gis naa leen. ñooñu Diomaye na nga ni na jabaram na moytu ñooñu parce que ñooñu ay naafeq lañ est-ce que yaa ngi dégg lu mu la wax. bu baax a baax a baax. ñoom daal ñaari jabar yi loolu laa leen sànq nañu moytu mbootaay nañu moytu di génn ci kii écran yi lu bari est-ce que xam nga wax ci réseaux sociaux yi. li nga Faye Sall wala nañ ko muy fecc bay teyax ni ba silibam di xaw a feeñ gis nga ko. gis naa ko ndax ñàkk jom nañ bàyyi mbootaay xewle géwél yi bu ñu xamuñu géwél xamuñu kenn ñoom nag c'est les premières dames bu ñu amee ku ñuy dimbali nañu woo nit bu leen jege jox ko liñ koy jox mu dem fekk waajo foofu jox ko lam koy jox ñoom buñu parce que xool gi nga jabaru Macron ñaata yoon nga xëy gis mu dugg ci affaire kii bi di ci télévision yi di génn nangu du ko nangu da koy bañ. jabaru Trump mos nga ko gis mu génn fenn. déedéet. jabaru Joe Biden mos nga ko gis. ñaari jabaram yi te man mu la wax ni jàpp ko bu baax gis naa leen ni ñuy nuyoo nit ñi ak ñu ñuy kiiwee waaye jabaru président du jigéenu public est-ce que xam nga li mu la wax. jabaru président mënul nekk jigéenu public. nañ def ndànk bu baax a baax. beneen bi may daanelee nag mooy Diomaye ci boppam le président Diomaye. le président de la République Diomaye. dama koy ñaan rek mu jàpp li ma koy wax ni en tant que mag. na àbb ay bëtu Ousmane Sonko. àbb nopp Ousmane Sonko
ab xalaatu Ousmane Sonko ab gis-gisu Ousmane Sonko doxalee ko loolu mooy njiglaayam est-ce que lu mu wax dégg nga ko. dégg naa ko bu baax. Diomaye bu buggee def ñaari mandat yu leer na doxu Ousmane xelu Ousmane comme ni mu ko waxee woon moom nee na amuñu plan B amuñu plan A Ousmane mooy suñu plan A mooy suñu plan Z xam nga waxoon na ko. waxoon na ko. kon nag nay doxee gis-gisu Ousmane xalaatu Ousmane waxu Ousmane parce que xam naa ni Ousmane ci boppam du trahir kenn ci àddina parce que li mu def man sax mënu ma ko def yow mënoo ko def kayis tey bu ma amoon chance su nekk président Sénégal du ma ko jël di ko jox kenn billahi est-ce que yaa ngi dégg du ma ko jël di ko dénk kenn mais nitu yàlla la te Diomaye tamit nitu yàlla la moo tax man la ñoom ñaar différence xam nga différence Macky Sall ak Diomaye Faye ñoom Ousmane xam nga lan la moom mooy ñoom Diomaye dañoo gëm yàlla te Macky Sall gëmul yàlla waaw loolu mooy seen différence ñoom ñaar te man de bu ma déggaloon na jël sécurité présidentielle bi jox ko booy kii capitaine Touré moom capitaine Touré xam na enquête xam na lu ñuy poursuivre nit xam na luy sécurité yaa ngi dégg et il est compétent et puis nit bu ñu wóolu la te normalement demain waroon na rappeler le général Tine pour def ko chef d'état-major Jean-Baptiste normalement oui il doit le convoquer et le mettre le chef d'état-major national de l'armée tout parce que président balaa ngay toog da ngay sécuriser sa bopp ba pare parce que nomination chef d'état-major c'est le président de la République est habilité à le faire est-ce que xam nga loolu waaw demee nu mu génnee décret kii ministre bi premier ministre Sonko da ci waroon àndaale nomination Jean-Baptiste Tine comme chef d'état-major de l'armée nationale loolu la waroon def ñaar bis ñoo waroon génnandoo tey comme ça Jean-Baptiste jóge Russie ñëw wàcc si commencé commander armée bi yaa ngi dégg mu jël Touré teg ko chef de sécurité présidentielle te Touré dañ ko fay teg pour le moment rek parce que il faut ñu wut ko fa nekk parce que Touré place am du foofu Touré place am biir gendarmerie la mais pour le moment dans l'urgence il faut nga teg nit ñoo wóolu mais nag ña fa Macky Sall bàyyi yëpp nag parce que xamul sax mun na xoolal ñi ñi fa Macky Sall xoolal mun nañ falsifier benn këyit def ci signature Diomaye daal di koy yóbbu yaa ngi gis publicité ko partout lan la ci Diomaye mën dara président mënoo liggéey ak ñi nga xam ni xamoo leen mënul nekk man c'est ma première fois ma gis sax président bu ñuy installé pouvoir ba fay jógee topp di koy c'est du jamais vu parce que yow ba nga ñëwee automatiquement da nga war a charger sa garde rapproché da nga war a charger sa protocole yow yaa indi say nit te gars yi la doon garder ñoo ñu gis noonu ñoom kii mbër yooyu ñoom limousine ak yooyu ñooñu di la garder ñooñu même fekkee gendarme yaa nga foofu yow am nga droit indi sa personnel bopp. am na droit indi limousine teg ko foofu limousine taxaw ci palais bi ak du commandé gendarme du commandé kenn mais homme de confiance am la loolu problème. affaire palais bi daal nañ bàyyi di ci wax. affaire palais bi ça dépend ci Diomaye rek su bëggee suba mu nommé capitaine Touré defar listam lokk ci gendarme yu honnête yi mu xam indi leen ñoom ñëpp daal di relever nga gendarme dañ leen relever même jour benn lettre rek lay bind signé ko ci suuf daal ni vous êtes affecté dans vos unités d'origine est-ce que xam nga loolu. waaw. ñoom ñëpp ñu génn fa. donc nga teg nit nag teg parce que bu nekk président sa opposition bi wër la mënul nekk. mais kay nañ waxante dëgg. président Macky Sall bu mu toogee premier jour garde présidentielle bi la dindi. il y yeneen militaire ñoom mu reversé leen ku nekk dellu sa garnison toog. effectivement. ay jeex kon daal man daal loolu la amoon li may wax yaa ngi gis
ñu ñaan yàlla affaire yi yombalal yoon bi Ousmane ak Diomaye bi voilà war na leen yàlla yombalal yoon bi yaakaar gi Sénégalais am si ñoom yàlla buñ ko tas. amiin waaye am na li nga xam ne moom metti na ma te xam naa ni wax naa ko yooyu dégg naa nga wax ko mooy rek nu ñu bàyyee waa ji mu dem loolu rek moom mu nekk. non man tamit moom mënuma ko woon nëbb quoi xam nga ñun du ñu ay hypocrite père. waaw man loolu daf ma metti. waaw loolu daf ma metti parce que normalement Diomaye ba muy ñëw dafa waroon préparer benn mandat d'arrêt yaa ngi gis. waaw. signé ko def ci date bi xam bu Macky Sall di génn présidence rek mu jox ko kii chef gendarmerie wala GIGN da leen koy jox ñu topp Macky Sall bu demee ba génn palais bi ñu arrêté ko dugal ko ci benn char de combat yóbbu ko prison c'était comme ça. parce que arrêté Macky Sall du dictature arrêté Macky Sall c'est amener les preuves et les preuves c'est la haute trahison. L'article 22, il dit qu'aucun président ne peut être suivi durant tout son règne au pouvoir, sauf une haute trahison. Loi bi leer na kenn mënu ko dindi. Macky Sall tey mën nañ ko jàpp parce que haute trahison mën nañ Macky Sall ñaata suuf la jox ay libanais ay arabe ak ay kii ñaata hectare la nangu ci suuf nit ñi di ko jaay. ay armes yu muy commandé di jënd. pétrole bi mu jaay ko pendant 30 ans Macky Sall Clédor mi yor dossier muy exploité jamaa yi nga xam ne Sénégalais yëguñu ko am na jamaa bi nga xam Macky Sall kese koy jaay est-ce que xam nga loolu. xoolal loolu. mais tout ça c'est la haute trahison dañ bëgg a jógal ci amnistie Macky Sall dañ koy jàpp en dehors de l'amnistie haute trahison lañ koy jàppee waaw mais nag ñu ko waxee ñun ay jullit lañu rek nañ ànd comme ni ko Ousmane waxee rek jullit moom day gëm yàlla rek nañ gëm yàlla xëy na tamit ci kanam affaire am yooyu dina feeñ waaye ñoom Farba Ngom yi gars yi nekkoon foofu yëpp xam nga Sénégal ngay gis ki nga xam ne musul liggéey mu yor 3 étages est-ce que xam nga loolu. billaahi wallaahi tallaahi. non du loolu kese la am comme kër de Farba fu mu am kër yëpp xamu ko sax ci Dakar. nga xamal ne gi nga Abdou Diouf. dama lay wax man jamono Sénégal Abdou Diouf. amoon na ay jamono gars yi doon blanchir ak xaalis bi gars yi def blanchiment d'argent surtout commerçant yi ci ëppoon yaa ngi dégg. ba ñuy commencé jaaxal gars yi Abdou Diouf dafa lancé benn décret daal di jox procureur ordre que mu passé benn opération bi ñuy wax imputation budgétaire jàppal tur bu baax. ni ñu mujj def dañuy ñëw fekk nga yor milliards gars yi convoqué la nga ñëw ñun la foo jëlee milliards yi looy liggéey topp affaire yi topp bi ñu demee ba xam ni li nga déclaré ak li ngay wax méngoo na ak li nga yor ñu bàyyi la su méngoowul ñu nangu sa kër nangu sa oto nangu sa magasin est-ce que xam nga Abdou Diouf amoon na. waaw ah bon xam nga ñun ay xale lañu woon jamono yooyu. loolu nag la ñuy wax imputation budgétaire bind ko bu baax nga laaj mag ñi nekk foofu Abdou Diouf def nañ ko fa ay commerçants yu bëri arrêté woon nañ leen ñii ñu amande leen ay milliards ñii ñu amande leen ay millions te dañ ko mujj fay imputation budgétaire dafa am et c'est dans la constitution aussi yaa ngi gis mais ñoom Farba Ngom mais attends yow Farba Ngom rey ay nit congelé nit ñi dem sànni leen ci ndox mi mais yéen nit ku mel noonu moo taxaw Sénégal naan man kenn mënu ma topp mais est-ce que Sénégal yi wér nañ mon fils. day na waar trop. moom nga rey ay nit congelé leen sànni leen ci géej gi taxaw naan kenn mënu ma topp nga ñëw amoo dërëm jël àllu dëkk bi yëpp sàcc ko taxaw vidéo bi mu ne noonu bu mu jëndee téeméeri nag yi teg leen nag yu mag yi ak 4x4 bi. naan oto bi 100 millions laa ko jëndee 100 millions yónni woon naa la vidéo bi gis nga ko. waaw. Dembourou Sow. mais yéen. Dembourou Sow. bon même fii Farba Ngom. Dembourou Sow tamit def na vidéo naan 100 et quelques millions la jëndee oto xaw ma. man su fay ñaata milliards la jël jox ko doom ji mu lim jënd ay nag ay vaches laitières indi ko foofu pour. xam nga loolu yëpp dañ ko war a jàpp. mais attends mais dégg nga moo tax ma ni la. Sénégal fi ñu nekk nii
priorité bi yëpp xam priorité bi mooy lan. priorité bi mooy agir à chaud. xam nga est-ce que xam nga Sénégal. suñu tegee benn bu ñu organiser benn tribunal. bi nga xam ni day def ay poursuites pour imputation budgétaire est-ce que xam nga loolu gis nga xaalisu dëkk bi gars yi sàcc yëpp xoolal jaratul sax nit ñi di bay mën na dundal Sénégal est-ce que xam nga loolu. ñoom Macky Sall li ñu sàcc bu ñu ko nangoo mën na dundal dëkk bi. wallaahi fay salaire pendant des mois et des mois. il faut ñu nangu ko yéen tamit. yow Macky Sall yow xam nga station Total bi mu joxe woon Saint-Louis. mais gars yi 10 milliards lañ ko fay. c'est pas possible. moom la ci nekk moo tax mu jox leen ko autorisation bi. xoolu société yi gën a rëy Sénégal yi dañ ko moom. déedéet moomuñu. actuellement l'homme le plus riche au Sénégal c'est Serigne Mboup est-ce que xam nga loolu. mais Serigne Mboup. waaw mais l'homme le plus riche est-ce que Serigne Mboup am na benn action ci pétrole wala ci dara te sénégalais la. fan la jëlee xaalis. ci papam. ci papam ah. ñu bay liggéeykat moom. d'accord waaw waa Kaolack lañ bokk dañuy liggéey. d'accord. man xam naa papaam bu baax a baax a baax. moom xaalis moom da ko liggéey. d'accord. mais ñi nga xam ni blanchiment d'argent ak drogue lañ doon jaay ba am ay immeuble am ay milliards te ñooñu war nañu leen topp. bien sûr. ana Doro Gueye. avant Macky Sall Doro Gueye am na dara. amoon dara. avant Macky Sall Aziz Ndiaye am na dara. déedéet. Aziz Ndiaye tax mu bàyyi làmb ji parce que xam na ni xam na ni drogue bi ak blanchiment d'argent moo ëpp xaalis làmb ji mu bàyyi ak rakkam dem foofu. ay milliardaires lañu léegi. alors yooyu nag il faut benn commission buy suivre imputation budgétaire il faut ñu ñëw justifier li ñu am fu ñu ko jëlee. il faut ñu justifier ko. seen train de vie bi yëpp ñu évaluer ko xool. c'est tout. waaw c'est tout. d'accord. am na ñi nga xam ne nag mu nekk nii Macky Sall léegi bu demee dafa am benn inconvénient moo tax man la ànd nag yow ci li nga wax tey jii bu ñu jàppoon général Moussa Fall ni ko yaa rey tel mu ni j'ai reçu des ordres de son soldat ku la jox ordre Macky Sall ñu jàpp Farba Ngom ni ko waaye yow ay milliards nga yor foo jëlee xaalis bi Macky Sall ma ko may mais bu beneen Macky Sall nekk fii est-ce que yooyu ci tribunal mën na leen tëj. loolu mooy problème bi. moo tax ma la ànd ak yow ci li nga wax dama ci ànd ak yow fu nekk nii mënuñu bàyyi Macky Sall dem ñu jàpp ñi nga xam ni ñi ngi nekk ci suufu Macky Sall mënul nekk parce que il faut gis nga yaa ngi jugement kii bi jugement. Dadis bi mais ñëpp a toog. mais xam nga yaa ngi Dadis day taxaw ni benn colonel ni Dadis moom mu jox ordre mu ni c'est faux parce que Dadis a ngi toog. waaw. beneen waa ji ni Dadis sama jox ordre mu noppi parce que xam ne moo joxe ordre bi. yow kii nag mais Macky Sall bu fi nekkul ku ñu jàppale naan Macky ma wax. ma def. billahi. un soldat dans le règlement militaire. Le règlement militaire, on ne poursuit pas un soldat qui exécute des ordres, sauf si l'ordre est illégal. Est-ce que tu l'as dit? Tu vois, ordre illégal. On dit que tout soldat doit exécuter sans murmure ni hésitation les ordres de son supérieur, sauf en cas d'ordre illégal. Mais comme le règlement militaire, comme ça que l'armée non lañ joxe biir armée. Est-ce que yaa ngi dégg. waaw. vraiment affaire yi kii na mais comme def na Ousmane premier ministre parce que ñoo doon tàqaleeg Ousmane léegi nag tàq na ak Ousmane collé nañ ñoom ñaar léegi jàmm ñu ngi ci sant yàlla moom fils. alhamdulilah ñu ngi ci sant yàlla bu baax. alhamdulilah waaw. ci sant yàlla bu baax. jërëjëf père. waaw jërëjëf. loolu la amoon ci may wax waaw di nuyu sama seex père Pouy gëj naa ko dégg nag. père Pouy dinaa ko woo ci kanam. waaw ne ko maa ngi koy nuyu baax di nuyu sa gars yi la jàppale ci xeex gi yëpp. jërëjëf.
waaw gis nga nag sa live nag gis naa ci ay infiltré yu bari ba léegi bàyyeeguñu. bari nañ de waaye nañ xam léegi temps yi dañoo infiltré bu baax ci commentaire yi may gis ñuy ruube waaw KS bu ñu sonal Macky Sall nañ ko bàyyi gis naa leen. waaw voilà gis nga loolu yëpp ñuy def noonu. waaw loolu yëpp ñoom ñuy def foog ni tappale yéen loolu nekk ñoom tappale yooyu la gaa yi nekk te fii tappale amatu fi waaw fii tappale amatu fi. baax na parce que léegi xam nga bu njëkk ba ku wax ñu tracé la topp la. waaw loolu jeex na. jeex na de. ñoo nag bu ñu bëggee opposé wu nañu génn opposé wu mais l'essentiel kayis li mu la jàpp ko bu baax yow am nga contact Dakar il faut ñu former association des victimes de Macky Sall la. nga Macky Sall il faut ñu dem ba biir Sénégal nga xam ni lu Macky Sall defaroon dañ koy dindi parce que tur Macky Sall bu ñu ko déggee rek fit na jóg ci Sénégal c'est ça le problème. d'accord. voilà maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. jërëjëf di la. oh père ba baal ma de allo.